sama gars yi ma leen bëggee di leen nuyu di leen ziar di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen wax bienvenue dans une nouvelle vidéo boo gars yi tey vidéo tey bi nag voilà si meilleur milieu offensif laa leen woon ci jeu bi instant bii nii te gratuitement yéen ñëpp am ngeen ko donc voilà balaa ñëw ko ne boo leen bëggee xam meilleur milieu offensif boobu kan la ak lu tax ma wax ko voilà naa leen tegal tamit voilà benn partie boo xam ne di ngeen gis ay buyom ay paasam lépp voilà yéen a ma gën a xam donc like leen bu leen fàtte di like avant ñoo kon ni abonné wu surtout bu dee yaa ngi na chaîne wala ku bees nga ci chaîne bi abonné wu voilà yéen a ma gën a xam partagé na aussi vidéo affaire bi mën a jëm kanam te ngeen abonné ci chaîne bi ndax am na ay vidéo yu am solo yu intéressant yu ñëw gars yi donc abonné leen donc gars yi meilleur milieu offensif bi ma leen wax du kenn ku dul Bruno Fernandes instant bi nii en fait sànq laa ko yokku essayé ko et tout voilà dama waaru comme ça na la xam ne ak classement bi ma teg nii automatiquement offensivement nii suñ passante teg pointe bi mën na passe sax ailier bi te moom day daw dugg tag boo retiré moom mooy jël bal bi des fois comme ça milieu terrain mën nañ passante passe ko teg fi toll def sori mën na dóor coup franc lépp lay. bon les gars mën nañ xool kii nii entraînement joueur bi léegi détail du joueur léegi ñu bës voilà am bës détail mais boo xoolee détail affaire bi dafa garaaw gars yi la en fait si joueur 99 déjà boo xool quotient offensif après boo ko tegee xam nga day gën di yéeg loolu moo koy permettre si jouer affaire bi day garaaw même boo demee si voilà xaaral détail dama jul voilà comme nii gis ngeen quotient offensif 86 passe 94 passe loobee 97 si mi joueur boo xam ne 99 lay yem te en plus mooy utiliser position boo ko joué ak moom boobu affaire bi day gaaw te man yéen passe nañ tak après moom day daw dugg si mel ni point donc gars yi voilà man leen conseil ngeen essayé bu leen fàtte di like di partage di abonné c'est important gars yi léegi maa leen bàyyi benn bonus bu ndaw comme ça nombre de buts yu mu dugalee tout voilà bi après ngeen wax ma si but yëpp ba moo si daax gars yi jaajëf. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight.